وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم لم أرى عيني مثل المصطفى شفا في البر والتقوى وخفتي وفا mbokk julli di gannaaw bon santaate sunu borom subhanahu wa taala ñu jaam ba yëpp denti sallallahu alayhi wa sallam tey ndokkeel mbokki julli di yëpp tey ndokkeel mbokki réew mi yëpp ci julli gi nga xam ne jàll na fi muy korité gi te ko gis ni yaakaar naa bu nu nee korité xel yëpp dana dem ca dëkk bu mag bu tedd bi bu nee korité xel yëpp dana dem ci góor yàlla bu mag boobu nga xam ni moo tëdd fële ca Medinatu Rasul muy Baye Alxaaji Moustapha Ndong Gagnick macha allah la ko waykat boo wax rek lam araay nii mislal Moustapha Chafa fil birri wa taqwa wa xiffati wafa macha allah ba tax na tey ñu ngi fi dëkk bi boo waxee dëkk bi nag sa xel ci lenn lay dem muy daaka gi nga xam ni góor yàlla bu màgg boobu daaka bii nga xam ni góor yàlla bu tedd boobu daaka bii nga xam ni góor yàlla gu mag googu ba ko suñu borom nee ma may la alal mu ni ko bëgguma jox ma daaka ma la koy jaamoo góor yàlla googu tey moom moo nu indi fii dajale nu fi ngir ñu jaamu yàlla ngir ñu ñaanal réew mi jàmm góor yàlla googu nga xam ni macha allah moo préféré jaamu yàlla que amu àdduna ba tax na ñu ngi fii tey xam naa incha allahu taala Talibé TV comme dab rek ni ñu ko yàgg a defee yaakaar naa ci ñoo ngi fi ñëw ci ndigalul Serigne Cheikh Tidiane Ndong ku ne xam na ko di kilifa gu mag fële ca Ndakaaru ku ne xam na ko wax fa dëgg yàlla nga xam ni bëri na ñoo xam ni bu seen aajo fajoo mooma bëri na ñoo xam ni bu seen i mbir jàppandee mooma bëri na ñoo xam ni bu seen i mbir dee dox seen lépp di dox Serigne Cheikh Tidiane Ndong la xam naa kon dañuy àndeek mbokki taalibe yi ci waxtaan wi ci reportage bi historique gu daaka bi ci kan mooy Baye Alxaaji Moustapha Ndong dootuñu sori bëgg Bamba Talibé TV ay ci leen ñu dem Cheikh macha allah defoon nan ka daaw fekke déwén dañuy baaxantal laaxu daaw ya buñ koy bare soow yaa tax macha allah waaye nag yaakaar naa am na solo jeunesse bi nga xam ni danoo takku ñoom ñëpp ci gannaaw xalifa bi Serigne Cheikh Tidiane Ndong ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér ak rakkam yu baax yi Serigne Mansour Ndong ak Serigne Cheikh Tidiane Ndong macha allah ñu ñëw daje fekk mouvement bi nga xam ne mooy ànd yeesal Medinatu Rasul ñu fekk fi benn mbokk yi yëpp yaakaar naa ci leen bokk yeesal gi man moom maa ngi ci yeesal ñoom ba ñëwee ba léegi lépp a yees macha allah ñu ngi lay. waaw ñu ngi lay fay di la ziyaare di la dalal jàmm di leen wàcce seen wàcce waay macha allah. Alxaaji Rawaan Mbaye. Alxaaji Rawaan Mbaye. Alxaaji macha allah waañu tàng na nag. waaw jër waaye nag guy waaw lu tax jër guy mooy ci janeer bi mën nga na jër waaye ci suñuy xaal guy ndax yëguñ ko ndax lu tax yëguñu ko li ñuy def dañ koy ànd ak fierté ànd ci ak muhabba tefeel giñ koy defee ak sourire bi muy àndal yëguñu tàngooroo fa tabaarakallaahu moo tax kon suñu ne waañ wi tàng na wala ñu ñuy yërëm sax ñun daf ñuy xaw a jaaxal ñun ñu nekk ci naaj bi di laajte ndox ñun ñooñu la ñuy yërëm suñ naree naan ñu jox leen ko ñoom ñu naan kon tàngoor yi ñun yëguñu ko. lu tax ngeen préféré waañ bi ak ku ne xam na ni Gagnick wala Medinatu Rasul Kaolack ci boppam dëkk buy tàng la rawatina man fi mu toll nii maa ngi ñor fi mu toll nii bu ngeen toogee ba si àgg rek di si fi di xeeñ mu leen jaaxal waaye man maa ngi tàng yéen a tàngul. mooy li ma wax rek dafa bokkul ndax suñu nekkee ci xare yow mi nga xam ne yow yaay xare ji lii nekk sa bëgg-bëgg sa li nga visé mooy am ndam kon xalaatoo ñu jam la ku xalaat ndam xalaatoo ñu jam la kon jam-jam ba yoo ko yëg kon tàngoor yi moo tax ñun yëguñu tàngoor yi ñi ngi xalaat ndam giñ ci war a am mooy ndam gi mooy lan jaami yàlla yi fi ñëw ñun yéen a wala berndeel gan ñi fi ñëw loolu mu nekk lu rëy suñ ñu tànnee ñun jëmm yu xeebu yi ñu ne mën naa doxal ñoom ñu topp sama ginnaaw te ñu ëpp ma pas-pas fépp loolu kon li ñuy mën a def rek mooy jaayante te jàpp na ñun ci xare lañ nekk ndax ndigal la ñuy defee ndigal googu nag
li sëñ Mansour daan wax ndigal ndugal ndigaale te ñun nag ndigal ga lañ préféré te ndigal googu ci lañ nekk kon moo tax yëguñ ci dara fa tabaarakallaahu. léegi tey waañ bi ban taxawaay lay am ci daaka bi. alhamdulilah waañ bi taxawaay bi muy am ci daaka bi mooy mbirum dund la ndax jëmmi doomu aadama ruux la ak yàpp ak sidit ruux gi xaal moo koy dundal muy zikrul ilaahi ak yeneen mooy dundal ruux gi mais li nga xam ne yàpp ak deret la di matière bi ay xéewlu moo koy dundal xéewal googu muy di jëfandikoo ndox ak yu mel nii ngay gis nii ci ñu koy waajal ci wàllu bernde loolu moom mooy suñu cër moo sabab waañ bi te nag tey soo wootee ay junniy nit jugee fu ne ci ay gox yu fasantikoo ñëw li ñuy def zikar rek la ñuy def jàng alxuraan wasifa xadara lu mu laaj ci zikar ñu nekk ci ñooñu suñu yàlla jagleelee ñu ne ñun dañoo bokk ci pàcc bi nga xam ne ñun ñoo leen war di toppatoo ci seen wàllum li ñuy jëfandikoo loolu sant yàlla la loolu moo sabab waañ bi. macha allah tey mu mel na à chaque instant waañ bi day yokk man yin fi yàggoon a ñëw tey bu fekkoon 1 lan ko fekkoon yaakaar naa jamono ji saa yu ñu ñëwee danoon fekk lu mu dee ñu yokk ba 5 ñu yokk ba 10 lan mooy secret évolution boobu. alhamdulilah secret bi neex na jàngat bi neex na lijjanti ndax ni ma ko gisee mooy que ne dama déggoon benn mag mu ne wooteeb wàlliyu wala wooteeb lu baax commencement ba mën na néew lool waaye njëlbeen ba alhamdulilah te nag néew ma àgg nañ de waaye ña nga ca yoon ba ndax bañ ko daan def mën naan ay ñaari mbana ak ñetti mbana lañ daan togg te sax am na nu muy demee du jeex daaw su ma juumul ñu ngi tolloon ci 20 wala 21 tey de yaakaar naa ñu ngi ci 24 kon comme li nga wax yokkute googu ñeentu yokku na ci te bokkut ak ni ko góor gi daan waxee bakar fego yi ndax am na yenn gan yoo xamante ni si seeni bernde dañ koy ber à part kon yooyu suñ ko dugalee ci biir mën naa ne dina àgg ba macha allah te it ànd ak xeeb waaw bëgg rek ñëpp képp ku fi ñëw doo am jàmbatuk xiif wala mar lenn loo xamante ne si looy war a yëg la ci lu lay yàqal ci sa pas-pas ñu jéem a fàggu loolu incha allahu ci loolu la ñu nekk. tey ñu tëjee mu mel ne Baye Alhaji Moustapha Ndong ku ko lebal guddi ku ko lebal bëccëg mu fay la guddi. alhamdulilah loolu li koy wane mooy lii ndax moom la ak suñuy wayjur tey suñuy wayjur ña nga toog ca kër ya te xëy na ñoom ba ñuy nekk ak moom sama sëriñ Maam Malick Sy ibnu Cheikh Mamadou Mansour daf ne naaju démb du wowal fóotum tay suñuy wayjur ak ñoom la woon kon léegi barke dafa ñëw ci ne ñim fi bàyyi mu tombeek ñun jeunesse bi ñu war leen a tarbi yu ñoom kon barke boobu noonu nga wax ak it continuité bi relève boobu yàlla jaarale ko suñuy loxo ñu koy sant yàlla parce que li ñu naan bëri ko ci mbartal la teg loxo mu dem ñàkk teg loxo mu dem kon dañ ciy sagoo rek teg ci loxo ndax mbirum nitu yàlla la kon loolu du ñun ñoo koy doxal xëy na dañ cey nekk rek di ci nab bi la koy doxal leneen la. tabarakallah ñu ngi lay béggee bu baax a baax di sant bu baax encore soldats yi ma àndal ñu nekk ñu dëggu nekk ñu neex a àndal ci liggéey nekk ñu jàppandi parce que tey suñu nee rawaat mooy doxal mi xam nga ni ñii ëpp ma leen ci xel du ci pas-pas du ci xam-xam du ci lenn mais ñoom suñu ma doyloo sëñ bi doyloo ma ne doxalal te ñoom lu ma leen wax ñu bàyyi lañ jàppoon ànd ak man te la ma yor ndax bëgg lu baax dama leen sant di leen gërëm ndax benn lam du yëngu. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sang. macha allah Cheikh noonu la demee yeesal gi ñoo yeesal wàññi yeesal gi ñoo yokk yëf yi ku nekk nag ñoom ñëpp xëy na ñi ci ëpp nekkuñu ci dëkk bi donte fi leen dëkk waaye bu daaka gi jotee lu ñu jàppoon dañ koy ba bu nu ko desee kenn ñemewut ñibbi fekk daaka gi jàllul kon Cheikh dañuy ànd rek bu ko defee xool gars yi ak naka lay fi demee incha allah. doon taalibe Serigne Cheikh Ndong di doomu Fary Ndaw
di nekk presque présidente bu fi nekk donte duma présidente parfois maa koy dimbale ci yenn yi daal doon ab benn ndongo rek ci biir seen biir. tey lan mooy seen taxawaay fii nii nga xam ni moo di Daaka bi. waa Daaka ji tey suñu taxawaay mooy fexe ba lépp liggéey bu fi nekk ñu def ko lépp tamit wirdu buñ ñu jox ñu boole kook suñu liggéey fexe ba bés bi daal macha allah ni ko sëñ bi bëggee ak ni ko ñëpp bëggee ñu defee ko noonu defee lu ëpp suñu njort daal looloo fii suñu taxawaay. dëkk bi bëri na ay étudiants ak ay étudiantes. torop ampagay ñun ñii ñëpp ay étudiantes lañ ak samay morom yi ci ginnaaw ñëpp dañuy jàng mooy loolu daal. mais école reprendre na ñibbeegul. waaw non mënuñoo ñibbi parce que amuñ lu dul bés bi te bés bee ñu ñor suñ lépp ci bés bi lañ ko def te sëñ bi lu mu woote suba ba ngoon jot ci la ñuy nekk te loolu lañ bëgg te dañoo xool ne tamit buñ ci nekkee suñuy njëriñ lépp luñ fi ñaan bu ñëwee déwén incha allah dañuy am lu ëpp loolu te amuñ lu dul fii donc luñ mënti jàpp dañ koy bàyyi lépp ba bés bi jàll ñu door a delluwaat ci liñ nekkoon. tey macha allah mu mel ne wax fa dëgg yàlla ku ne su ma lay laaj kan mooy Baye Moustapha Ndong na nga ko mën a expliquer. waaye Baye Moustapha Ndong mooy koo xam ne da ngay ñëw léegi mu ne la yónent bi léegi la fi jóge wala mu ne la Serigne Touba fii la toogoon ba dem benn jour ndeysaan Serigne Touba mës na ñëw ñu ñëw ne ko soxna si yeewee ko la mu ne leen est-ce que Bamba tur bi la jël si woon mooy koo xam ne tamit boo jëloon beneen yoon moo lay teg ci yenn yoon yi comme suñu genre yi xamuñ woon lu dul dem suwaar rek yeneen yi depuis bañ jàppanteeg ñoom ba léegi loolu yëpp xamatuñ ci dara bu doon toj sax duñ bouger fi ñu nekk jàngaluñu lu dul nekk ci tarixa bi di def li muy santaane donte munuñ 100% ñu ngi ciy jéem suñu képp laay kàttan wax dëgg neex yàlla amoon nañ ci yoon biñ nekkoon mais depuis bañ ko xamee ba léegi nekkatuñ ci yoon boobu toxal nañ te changé nañu carrément sama genre xamuñ woon lu dul yéen léttu mees dem soirée def yenn mais alhamdulilah rabbi alamin bañ tasee ku mel ni maam Moustapha Ndong mu teg ñu ci beneen yoon sant yàlla bu baax. kon ñu ñaanal xalifa bi Serigne Cheikh. waaw Serigne Cheikh Ndong yàlla na fi yàgg lool te wër kenn du moom buñ def donte Serigne Moustapha Ndong suñuy waajur yi la tombé woon mais ñun Serigne Cheikh Ndong lañ fi tombé ñu jël ñu teg ci loxoom te it rëccu wuñ ko benn yoon ak njaboot gi yëpp jàppale nañ ñu ngi ciy teg daal ñu ngi ñuy defal daal macha allah daal sant yàlla bu baax Serigne Cheikh Ndong yàlla na fi yàgg lool te wër boole ko njabootam ak taalibeem ya rakkam yëpp sant yàlla bu baax a baax. jërëjëf waay. fu ni Daaka bi moom bu jàppandee ba heure bii ba ndaw ñi mën cee jot yaakaar naa mag ñi ñoo ko doxal ba mu yegg si ñu toog ak tey ci kenn ki nga xam ni magu démb yi la fekkee na lu bari duñ ci sori dañ koy bàyyi mu néew salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. soxna Awa Mbaye laa tudd. bi ni sos Daaka gi fekke ko. waaw fekke naa ko boobu tout tànk laa waaye fekke naa ko yow sëñ Moustapha Ndong di wax ni dañ koo jox ndigal pour mu def Daaka fii ci Médinatoul Rassoul booba tout tànk lañ waaye fekke nañ ko booba mi ngi ko àndoon ak góor guñ naan sëñ Badaloo moom la àndaloon jour bi nga xamee ni am na ndigal ñu jox ko Daaka mi ngi jëloon benn mbaam mu sëf ci ñaari birig pour ñu war koo jox ndigal fan la war a teg Daaka bi mu ñëwee di ñëw ba ci Médinatoul Rassoul mi fii ñu defee Daaka tey bi mu egsee ñu wan ko fi nga xam ne fi la war a defee Daaka booba fii yëpp ay garab la woon ay ñax ay garab xur boo xam ne ñeme moo fee jaar ndax lëndëm léegi bi mu ñëwee bañ egsi mbaam mi taxaw mu ne ah man de fii lañ ma jox ma def fi Daaka mu ko mu ne waaw fii de laa am ndigalu def fi Daaka danaa fi dégg defar tamit néegu soxna Faatumatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam léegi mu tabax ko fi defar kon ñu commencé Daaka bi ñu commencé Daaka bi nag ci lañ taalibe yépp mobilisé wu nag ñu ngi dagg garab yi jigéen ñi di bale ñuy ratu booba kër yi nga gis ñu wër fii benn kër amu fi woon benn këru pulaar moo nekkoon na la ca kaw ñu tudde woon ko Wura Gori ñoom ñoo fi nekkoon ak ay benn këri olof bariwul woon waaye gis nga macha allah mbiru yàlla amul dellu gannaaw soo ñëwee ci Médinatoul Rassoul bi am na dëkk yoo xam ne ñoom lañ njëkk a sos waaye gis nga ni mu peuplé léegi macha allah te at mu jot day gën a rëy moo tax sëñ Moustapha moom dañ koy ñaanal rek
fa mu nekk yàlla na ko fa yàlla dolli leer. jàkka yu njëkk yi ñaata bâche la woon wala ñaata nit environ ñoom. jàkka yu njëkk yi lim bi duma koy xam waaye daawul bari comme nii muy baree léegi daawul bari ndax dañ doon def benn bâche fa góor ñi ne ci ñu ñëw fii ci fi nga xam ne jigéen ñi nee na ci ndax nii mu bindoo moom noonu la mas a bindoo da doon wax ni képp koo xam ne yaa ngi jógee Daaka doon jigéen bul bokk ak góor ñi fi ngeen di nekk moo tax dañ doon ber góor ñi fii benn bâche ber jigéen ñi fee benn bâche ñee di liggéey fee ci góor ñi di jàng alxuraan góor jigéen ñi tamit di togg fii pour mën ni la servir waaye moom loolu la doon digle moo tax bii ñu toll fii jamono yi moo gën a rëy moo gën a ëpp nit bâche yi ci la gën a bare nit ñi ci la gën a bare ndax bële moom bu ñu amaan ñaari bâche rek dana baax côté bële am benn côté bi am benn. ñaata mbana la. bu njëkk ay xam naa ñetti mbana juróom benn mbana rek la daan doon ndax nit ñi daawul bare noonu jamono yi ñuy toll tey jii may wax ak yow ñu ngi ci ñaar fukki mbana ak ñeent moom lañ taal tey. te defe naa jamono yu njëkk biñ koy doog a door booba daanaka mbana yi daawul sakkanee noonu waaye li ma la wax rek wàllu yàlla boo cee jëm amul tànku gannaaw tànku kanam rek lay am te sëñ Moustapha da doon kenn ci tund wi koo xam ne lépp loo xam ne wax na ko rek nit ñi dañ ciy bàyyi xel ndax moom dafa bëggul woon dara àddina léppam rek naka jariñ askan wi jariñ ko ak njabootam jariñ ko julliti yàlla yi nga xam ne yàlla boole na leen ak ñoom moom la doon liggéeyee fii. léegi tey nitu yàlla bi nga xam ne moo taxawal lii yëpp ba mu ko tàmbalee ba tey yëf yi di yokk nit ñi yokk macha allah aajo yi di faju nitu yàlla bi moom kii kan la. waaw kii de mooy sëñ Moustapha Ndong sëñ Moustapha Ndong nag nitu yàlla la boo xam ne mi ngi dëkk fii ci Médinatoul Rassoul cosaanam mi ngi nekk cosaanu sëñ Moustapha bi Bawol la cosaanoo fii nag la def daara ci Médinatoul Rassoul bi mu fi ñëwee jàng la fi doon def ak bay moom la fi defee woon bi mu fi nekkee nag ci njàng ak bay la nekkoon ak xëcc nit ñi ci wàllu yàlla kese booba yii sax feeñoogu ko ak njabootam mi ngi fi ñoo fi nekk fi mu ne nii boo seetee Médinatoul Rassoul bi presque kër yi ci bëri wàllu njabootam ñoo ñëw sanc si fi ndax moom bi mu ko sancee bañ jox ko fi ndigal rek daf ni lépp loo xam ne am na Dakar rek dana am Médinatoul Rassoul noonu la ko waxee woon te macha allah ñu ngi ci yoon bi booba ndox amut fii courant amut dara amut lépp suñ ñëwoon ñun ñooy débourer rek pour defar ko mu egg lamp yi dañ ko doon taal ci biir kii bi ba ma ngay egg Daaka ji jeex waaye ni ñuy gën a doxee rek yëf yi di gën a ñëw waaw macha allah. moom wax fa dëgg yàlla muxaddamu Cheikh la woon waaye ku yaataloon jëmale ci kër diine yëpp la. waaw moom day ji Seex la tëddee woon ndax boo seetee si wàllu njabootam presque kër diine yëpp am na ak ñoom relation ba ku si ne am na si turandoo bu dee xaadimul xadim am na si turandoo te ku si ne day am ndigal doog laa tuddee day xëy suba rek ne soxna si mu ni kii de diw lañ ma jox ndigal pour ma tuddee ko ñu daal di ko koy tuddee muy këru diine yëpp nag. boo demee Tiwaawan maam Abdou Aziz Dabakh sëñ Mansour moo doon wax ni bukki yëpp yomb na waaye bu mel ne sëñ Moustapha bi jafe na am bu mel ne sëñ Moustapha jafe na mas nañu dem ziar booba man fekkee ma ko Alaaji Boubacar moo ma koy nettali mu ne képp koo xam ne bëgg ngaa texe xoolal jëmm ji fekk booba saal bi fees na dool xam nga rek nit ñi ñëpp jóg bëgg koo song mu ne leen ko sa bët tege si moom rek sa yaram araamal na safara keroog dégg naa foofa macha allah riir na kon xam nga ne am na relation ak sëñ Mansour borom daara ji waaw. xëy na laaj gu ñuy tëjee mooy mu mel na ndaw ñi ak mag ñi ndaw ñi nee nañ ñoo gën a bëgg sëñ Moustapha ak mag ñi. est-ce que loolu mag ñi dañ ko nangu sëñ Moustapha ñëpp a ko bëgg sëñ Moustapha ñëpp a ko bëgg ndaw yi dañoo ëpp doole mag ñi rek ndax boo ñëwee si Daaka da ngay gis ndaw yi ñooy soldaar yi dañoo ëpp doole mag yi waaye xol yi boo si demee macha allah sëñ Moustapha ñëpp a ko bëgg amul noonu macha allah. jërëjëf yéen. ok jërë ngeen jëf waaye ñu ñaan yàlla fekke ko ay ati at mu ànd ak wér ak wérle yàlla sàmm ñu sàmmal ñu njaboot gi dolli sëñ Moustapha leer
may wér ak njabootam gim ñu bàyyee macha allah njaboot gim fi bàyyi sëñ Cheikh amul morom lu papaam doon def rek lu ko raw sëñ Cheikh mi ngi koy def ci doomu aadama yi ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaanal rajo bi yal na yàlla yokk ko barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu ne da ngay dem sa cosaan la wala lu ko mooy luñ lay tan wala luñ lay wax mën na doon safaan la tey ñu toog ak ci nga xam ni yàgg na ni seq ak moom waxtaan wi jëm ci lu nu mel maa ngi lay nuyu yaay booy. maa ngi lay fay. fàttali ma dégg ni yaay présidente daayira yi nga xam ni moo aju ci kër gi. waaw man la ko yàlla def de ginnaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant samay waajur maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen balu àq di leen wax mas seen coono ci bés bi di leen ñaanal yàlla lépp lu ñu am ci bés bi yàlla ñu ko bokk ñun ñëpp ah bés bi nag boo leen ma ci laajee naa ci sawar ndax keroog ba ko yàlla joxee borom mu dem ci Serigne Mansour tàggu ko maa nga ca kër ga bi mu ñëwee guddi googu la dajale njaboot gi yëpp mais léegi de dafa am lu ma yàlla mayoon muy xaalis ma delloo ko waxtu wa del si mu ñëwaat jox ma tegalab xaalis suuf ba ci asamaan ma delloo ko ñetteel bi mu ne ma Serigne Moustapha comme may naa la ñaari yoon alal nga delloo ma may la foo jaamoo yàlla mu ne ko waa loolu dinaa ci sawar mu ne ko may naa la daaka mu ne waaw mu ne dem ba ñëw ne ko dégg naa si jumaa mu ne mu ne ko teg naa si dëkkuwaay mu ne ko waaw nangu naa bët seet mu ne ko damay dem tàggu ci sama kilifa moom demee sëñ Mansour ne ko am nga ndigalal yàlla am nga ndigalal yontu yàlla Muhammad am nga ndigalal Cheikh Sidi Alaaji Malick ci dina la jàppale incha allah waaw bi mu ko waxee loolu bi mu déparé ba dem si rawdu sëñ Babacar di tàggoo bi mu sukkee ci rawdu bi wax ko ba yeggale am na lu mu yëkkati teg ko si loxoom moom sëñ Babacar si mu ngi ànd ak Boubacar Ndong mooy seede si mu ne ko sëñ Moustapha mu ne làbbe ko mu ne maa la jàppale loolu bis bi tànki kanam la ma am tànki ginnaaw ñun nag ñu nekk si jarbaat si kër gi nekk taalibe si kër gi laxasaayu rek bañ ko dalee def ba léegi réccu wuñ ko ànd ak njaboot gi ànd ak taalibe yi ànd ak soppe yi boo xoolee xàmmee woo pël wolof séeréer ñëpp a ko bokk siyaar bi nii la waaye daaka ji defar ndax daaka ji biram yàlla ak yontu yàlla Muhammad mu teg ko ci ay loxoom di ko liggéey ànd ko ak ay doomam ak i jarbaatam ak njabootam ba xëy dem bàyyi leen ko ñu taxaw taxawaay bu rafet dara manqué wu ci lu mu doon def benn xale yaa ngi góorgóorlu ñu ngi koy def ñaar ba di ko dugal luñ doon togg ñu ngi koy ñaarte samedi fukki mbana ak ñaar togg nañ ko dimanche bi ñu ngi ci ñaar fukk ak ñeent. tey mu mel ni bokk na ci yu bari fi gis nga góor gi xamuñu ko tey yow mi nga xam ni yàlla may na la wërsëgal nga gis ko boo ñuy présenté góor gi boo ko gisee kan la. sëñ Moustapha boo ko gisee xam nga bari na xale yoo xam ne boo déggee ñu ne barki sëñ Babacar xamuñu kan mooy sëñ Babacar dañoo judd mu dugg ci seen xol sëriñ Moustapha ku yàlla bind rek nekk na ci sa xol ndax loolu yàlla moo ko def jëmmala ji yàlla bind sànni ko ci àddina mu neex jaam yàlla yëpp da daan wax ne buñ daan wax ci waxtaanu maam sëñ Touba mu ne su ngeen demee Touba ka nga xam ne mën naa gis maam sëñ Touba ci baatin ne leen ko ki sant ndong ci àddina nuyu na ko ñun dañ daan toog di waxtaan ak moom muy wax loolu ki sant ndong ci àddina waxal leen maam sëñ Touba ne ko ki sant ndong àddina nuyu na waxu ko ne ko ki dëkk fii waxu ne ko ki dëkk fii loolu toog nañ ba tàyyi mu duñu ko wax mu tekki ne su ma àndoon ak yéen ba dem ci jumaay Touba ji dinaa teg sama loxo fi nga xam ne fi la maam sëñ Touba mu jë réere jaam yàlla yi koy gis si baatin jàkkaam jee ca biir kër ga Cheikh Omar Fouti moo ko rëddal moo toog ba benn jamono mu rëddal ko ne sëñ Moustapha mu ne làbbe ko mu ne ko fii jàkkal mu rëdd ko jumaa ji bi mu koy teg si mu ngi ànd ak kuñ naan Baye Badaloo mu doonoon mu xaat dama mu doon taalibeem bu mag ay njabootam ñu ngi ci biir ñeneen ñu ngi ci biir soppe yaa ngi ci biir doom yaa ngi ci biir waaye nag mu jël xalifa bi Serigne Cheikh Ndong mu mate lépp xale la ciy at waaye mag la ci biir lépp koo fi gis muy daw tey rek ci ndigalam ginnaaw bu yàlla wéyee ci ndigalam lay mat na xalifa mat na doom waaye nag dafa def boppam taalibe ndax bi papaam di dund ma ne bàyyi mu naa mu ne ko lépp lu ma am jaay naa ko jënd ak njureel gi jaay naa ko jëndee ko taalibe ba tax na ku ko topp nga topp ko dafa toppoon baayam topp ay magam ba yàlla jël ko
ñëpp topp ñi ñuy ñaan kay ci barkeb góor gi barkeb bis bii ak weer yi ñu génn xol yëpp yàlla na set lu fi waaye jàmm yàlla na ko yàlla man ñun day kontaan nañ gëm nañ ko te duñ ko gëmadi ba ilaa yawmi diin mboolem xale bu fi judd tey boo xam ne barke sëñ Moustapha mooy barke sëñ Babacar rek barke Seexul Xaddim rek ndax ku fi judd di xale xamoo leen waaye ku ci judd rek yàlla tàbbal ko sa xol loolu mooy sëriñ Moustapha sëriñ Moustapha du sëriñu tarixa jéggi na loolu moom këram boo fa demee Seexu Omar Fouti yang fa Seexul Xaddim ma nga fa sëñ Babacar a nga fa Seexu Tijaan ma nga fa sëriñ Mansour ma nga fa borom daal kon xam nga ne kooku du sëriñu tere ah te lam fa jëmbatoon ba léegi moo fay dekki ñun suñ taalib suñ liggéey bii murid yi sa booy xool ñoo man Tijaan laay dañoo ànd nag nekk benn bu murid yi aye ñun ña ngi ca bu Tijaan yi aye ña ngi ca yal nañu yàlla doolee dimbale bañ continuer si waaye xalifa bi ñu ngi koy ñaanal yal na ko fi yàlla yàggal yal na ko fi yàlla yàggal ak ay rakkam ak ay magam ak njaboot gépp nag waaye nag jigéen ñii ay soldaar yu baax lañ xale yi nag dama leen a jëlee ndax ñun ñii ñoo daan taxani ñoo daan rooti ñooy def yëpp tey xale yi jël nañ lépp boole seen poos ak seen doole ñun ñu topp ci rek di leen defaral kon nag sant nañ yàlla yal na jëm kanam yéen it ñu ngi leen di sant di leen gërëm yàlla na ngeen fi yàgg a ñëw yàgg ñu fee fekk luñ fi am ñu bokk baal leen maaq baal naa leen maaq wasalaam. na bés bi tey ku ne xam na chaque instant buñ fi ñëwee évolution yi yéen a koy gis à travers Talibé TV ni bés bi yokkute saa su ne mi nga am léegi tey xëy na loolu wax fa dëgg yàlla laaj yu bare dana ci samp waaye balaa loolu dañuy nuyoog suñu wayjur wi nga xam ni mooy jëwriñu fii waañ wi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay waaw. léegi macha allah waañ wi. waaw demal. waañ wi wax fa dëgg yàlla fii yàlla sëriñ bi yow la ka teg sa loxo tey lan mooy expliquer yokkute gi nga xam ne mi ngi fi am. waaw loolu yomb naa wax. nee nga waañ wi sëriñ bi man la fi affecté ma bokk koog ñii toog moo tax ma ne est-ce que doo leen interroger. kenn doo nga mënul dara de. kenn nag moo woote bi. kenn kii la yàlla may. mu tasaare ko njabootam. kon man doo nga mënuma fi dara. moo tax ma ne kon ñii ma jàkkaar lool ci yëf yi lañ bokk. ñi ci sama gannaaw ci lañ bokk. ñëw ngeen bàyyi fële ci lañ bokk. ngir lan wooteem nitu yàlla moo demee noonu. njëlbeen gi mën na tuuti waaye mujj day yaatu. yaa ngi wax évolution waañ bi. ca départ melutoon nii. waaye comme day dox. day yokku. coow li ci toolu xaal nag nekkul buñ ko dóori ji waxoon naa ko. déedéet kon benn xaal rek nga am. waaye boo demee ba xam ne xaal yëpp sax nañ. ñuy suuxat. kan mooy suuxat yàlla. ci lan kàllaama sunu kilifa. yàlla dogal kon léegi yëf yi law na. moo tax kon waañ wi day law. day law. law bi mu law nag moo tax ñëw nga fi daaw. waxoon nag man ma am lu ma la waxoon. ñëw ren alhamdulilah rabbil alamin day na sant yàlla fekkee nañ ko daaw fekke ko ren alhamdulilah rabbil alamin waaye gën naa law de. fekkee loolu ngay laaj gën naa law. yéen mag ñi mu mel na naaj bi rek tàng na ci yéen wax fa dëgg yàlla waañ bi ku ne xam na ni tàngooru dëkk wi rek waxuma ko waaye tàngoor wi nga xam ni saxaar seen koy dégager xanaa nag tamit wax fa dëgg yàlla sonn ngeen. tàngaay duñ ko yëg weeru koor la ñu génnee tàngoor na ñu ne métti na waaye ndax yëgoon nañ ko. kan moo garder kenn pour mu bañ a naan ku garder kenn pour mu bañ a lekk ku garder kenn pour mu bañ a bànneex comme nam ko miine woon waaye du ko def garder na boppam diggam ak yàlla mu ngi ko xool na jàkk lu tax am lu mu yaakaar pay goo xam ne moo ëpp doole la mu daj ci koor lii nee nga tàng ne yëguñu ko ndax bo dendeg yàlla may la nga xam koo xam ne ki nitu yàlla oote bu réy ba joxoñoon ba ca dàkk bu njëkk ba yéen ñii teew tey bis bi ngeen teew tey jii bu ngeen juddoo bis naka tey ku fi indi bàkkaar si yàlla effacé na ko da nga yëg tàngoor loo yëgee tàngoor ndax yaakaar bi moo tax yaakaaru leen jullit lu mu am yaakaar ëllëg mooy fële xam nga fii dëkkuñu fi dañuy dem ku sañoon boo tuxoo nag fekk ñu teeru la ak loxo bu sedd ci lan ban loxo bu kan sëñ Moustapha Ndo nga xam ne ponk lu góor yàlla kenn werante wu ko ku ko xamul kay la ñuy wax waaye koo xam ne dégg nga ko sax nagul nga ko loolu loo tax kon du jóg tàngoor. léegi tey am na loo xam ne ñëpp a ngi koy laaj nag wax fa dëgg yàlla te laaj la gu ñu war a laaj mu mel na jaaxal na nit ñi macha allah mbana yi ñu dégg ni toll na ci 24 tey 24 mbana fan la xaalis bi mën a jógee fan la fond bi jógee yàlla comme tàccu boo fekki dootoo fekk fuy xaalis bi jógee jarul laaj yàlla bu la téeñee bu la yenee da lay téeñal looloo tax fi muy jóge partout la fépp la mën a jóge
bi bis bi jubee ñun buñ dee tiit sax moom kilifa gi xam na ne moom tiitut moo tax bi bis bi day baax fépp la xaalis mën a jóge duñ la mën a limal fi muy jóge de déedéet léeg-léeg nga toog rek benn waay ne envoyé naa leen dara toog benn waay ñoo ne maa def naw yi benn waay ñoo ne maa def ceeb bi benn waay maa def lii état it mi ngi ciy jàpp ndax ku am ponkalu góoru yàlla bu toll ne sëñ Moustapha Ndong mu nekk ci sa suuf yow état war ngaa xam kii mooy kan kon bésam bu ñëwee war ngaa cee dugal sa loxo te même soo dugaloo sa loxo ci loolu nga xam ne ponkalu góoru yàlla da nga ko dugal ci pay yi dégg nga invitation gars yi diw nañ ko pare moom pare newul kenn de pare newul kenn waaye ku ko dégg te yàlla nam ci yow lu baax il faut nga sóob ci sa loxo loolu tax mu yaatu moo tax tamit dépense yi day yomb noonu la demee. léegi tey taxawaayu Serigne Cheikh Tidiane Ndong ci kanamu njaboot yii kooku Serigne bi dañ ne kenn mënu koo jot waaye xam nga rocci rof day am gisoo équipe de football gars yi bu ñu toogee am na banc de touche ñuy toog bu ñu roccee kenn natt ngoom la ñuy rof duñ ko méngaleeg moom waaye lim ñu bàyyee mën nañ cee jàpp duñ ko méngaleeg moom kooku moom duñ ko def suñ xam-xam àggu ca waaye en tout cas Serigne Cheikh kuñ ko bàyyee sa xel dana dal ndax fa kilifa ga tegoon tànkam teg na fi tànkam ànd ki magam ànd ki rakkam ak njaboot gi yëpp. ndaw ñi nee nañ ñoo leen bëgg Baye Moussa. waaw loolu moo ko ci xolam la moo tax mbiram comme nee nga laaj nga ma ndax nu mu lawee buy law mbëggeel gi day gën a law kon dañuy gën a bëgg sëñ Moustapha Ndong ñun buñ dee kenn en tant que waajur tey suñu juróomi doom ñu ngi fi gannaaw wala fukki doom yi si gannaaw kon ndaw yi tey macha allah ñu ngi fi buñ ne woon tey wàccal asamaan gars yi daan jéem a yéeg ci ndigalam ragaluñ ci dara. jërëjëf waaw noonu la demee kon ñeen sant baax di leen gërëm nekkal ndax wax naa la man dong mënu ma dara waaye ñii nga jàkkaarloo te bëgg nga jox leen micro jàmbaar lañ ñee ca naaj wa di jigéen ñi toggkat yi jàmbaar lañ ñi toog yor kuréel si jàmbaar lañ mag ñi nga xam ne ñoo mag troisième âge jàmbaar lañ kon daal partout dans le Sénégal fu ne waay jógee na fa ñëw ngir namm lan taataan ci xéwal nga xam ne moom la yàlla wàcce te jaarale ko suñu kilifa bu baax sëñ Moustapha Ndong yàlla yokk leeram may njaboot gi wér yàgg leen fi ñu yàggoo déggoo ak ñoom ah sax dak kenn du fa bu ñu sax ñu yàgg fi ñoom ñu yàgg fi yàlla baax na jërëjëf ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08